légui dëkk bu reuy la dëkk bu ñu naan day ñew 100,000 habitants nawul lu ndaw lolu dafa laat ñu am sécurité mbaaw commune bi yépp amul poste de police amul brigade de gendarmerie bon yoon la ñu am fi ñun nak lu ñu manon moy fexé nañu ba am fa nga xamanteni moy en poste de santé bu jëk bu ñu jël ko jox ko gendarmerie nañu am leen mbënd bi tamit sonal na leen ndax autoroute APH bi nga xamné mo dag seen dëkk Apex sanak ñu dimbali ñu ci autoroute APH autoroute APH mu ngi inondé commune bi surtout tay quartier bi ñu nek amul fu ndox du lu jégué ndax autoroute APH mo fess wacc fi fu dawul inondé légui mu ngi inondé wax nañ leen ko bind nañu ñew nañu gis nañu ren def nañ le tout pour la population bi baña def lañu bëggoon def waye dewen li bu xewaté woru ndax ñun man nañu téy population bi ba duñu wané li nekk seen xol liñu dag ci autoroute bi neexuñu tay neexuñu ëlëk té loolu gouvernement bi da ci wara xol surtout on appelle à monsieur le président de la république Macky Sall fañu tamit jafé na fi lool ndax té poste de santé bi ci jamono ji yi dañ ko tejj motax ñuy sakku ci nguur gi ñew daal di leen dimbal leen xoti mbéddi yi défar leen ay yoon ñu tabaxal leen yeneen juntu way fadu kay mom ben lañ fa am mo nek ci tay bu fele té kan nak dañ ko jël yobbu ko ci gannaaw autoroute ba gannaaw pont bi donc légui yow su fekké ni bi da nga fièvre fi wara genn mais da ngay traverser pont bi yak sa malade pour mëna jall ci côté ba mëna dem fele bu ñëk nak dispensaire ba ngone fi ci wété école bi deug ñu ci tambalé son ndax pour ñu traverser autoroute APH dinañ son amuñu fa hôpital amuñu fa poste de santé amuñu fa école amuñu dara lo xamne war nañ ko mëna def comme jumtu kay luñu soxla fi lañu ñëw té pour traverser day son ku ci am malade wala ku fu wañéku pour nga traverser passerelle bi ak koku xamanté dafa son problème ñu nek daf ci am wala dañu taxaw ñuy wo ministère de la santé ñi wo ministère bi yor mbirum jang mi ñu ñew xol benen wall bi ci mbaaw la ñuy wara defal ñu defal leen askan bi di yewoo fi ci tol jazz kambu bu keur mbay fall diwanu mbaaw yëkëti nañ seen kaddu yoyu gëna bi nga xamé né seen maire dafa ñëwoon doon tatane chantier yi ñu tamali ci tali yi ñu wara tabax ci seen quartier ki dañ jox ak yeen fi ci diwanu mbaaw Théodore Semedo pouvoir fajri fassiyene wuñu soxé ben djégo muy nak kaddu marché ambilay nekk ci marché chalem ginnaw maire ba fa yebalon ay doomi adama ngir ñu dejjete len fa xexo sax doxone sen bir ba ñaar ci sen natango adi ay jaay kat tek nañu len loxo sen natango yu bëgg nak bala ñoo toga ti di waxtaan jamm am ñu genné len kasso bi ñu len tek ci kanti yu len tawaxalon ci marché colobane ñu jox len ko ñu mëna wé sen liggéey lu ko moy fa lañuy dess tay ba tay ji buñu sukkandiko ci njaga dramé ak suñu natango bañu fa yebalon ni ndey amama jaxna gi nga xamne tay moñu fi dajale ñun ñep tay ñu xey del sen oratal def ci sen baaf ñew jaar ci ñun ñew ba ci ñu taxawal ñu wax ak comme par exemple non gaay yi yeen wa marché aslam avenue cheikh amadou bamba paré nañ pour jamarlo yeen asc yi wax nañ ak ministre de l'intérieur japp nañ ñaar ci ñun dama man te comprendre nak man ci haduna bi ñu tollu laq dom dor dom suñ suñu nawle lañ sen suñu njabor nak suñu rakkal lañ ñun ñoño ñom waru ñoo mëna sét mairie di ma leen manipuler parce que amna mairie yu bari fi jaar te li amut monsieur le maire mo ñu waxon né duma leen fi jëlé tak amuma fuma leen duggal d'autant plus ñu né colobane bi amna ñoo xamné sét xaliss duggu na ci ñu né affaire bobu non naxay na paré wuñ pour joggé fi tay paré wuñ pour joggé fi suba tak li waxon nak ñun matalu M23 boudé commission stratégie bi fassiyene djourom ñaari fan ci wèr bi ñu amal taxaway ñaxtu ci place ba di assemblée nationale fa député yi nek boudé benen patch bi ci walu kurel gogé ni nak ñom anduñu ci demu ñu dikku ñu auto bu len ci kenn tuddu nam sax ñu ngi ñaawlu xexo ba am ci penc ndaw rewma tek nañ ci ndaj mañ doon amal takatu xibaari ñaawlu la am ci hôtel King Fahd Palace ay liggéey kat ñu dakk ci biti ñu ñak seenum xey njabité moy teunk seeni kaddu andok gannaaw bañu nemeko ay yeggu ci digënté député yu fofulé ci assemblée nationale mouvement M23 mom mu ngi nakarlu bu baax mbir mom lé li lan lool yépp li tax ñuy xëccio di xiro du leneen dudul ay teranga du leneen dudul sen yëf bop ak lu jëm sen affaireu parti groupe parlementaire bi nga xamné mo fa gëna ëpp doolé moy benn bokk yaakar deful la nga xamné ñun mom lañu xaar ci mom nam sax anduna ben yon a doxolini assemblée nationale fum tolni waye M23 mu ngi xam leni M23 wotewul ñi wote nak ñen ñi M23 lañ bokkon
la commission d'orientation stratégique du M23, lol musul am M23 jamono yañi xex Ablaye Wade ak jamono gis Ablaye Wade joggé batay musul am M23 bureau bi dañu am sen plan d'action bo xamné ni dañu koy dérouler ci ndigalu comité de coordination ak ci ndigalu assemblée générale bañu noppé ci assemblée nationale akit ay yëngu yëngum mouvement M23 mo ngi nakarlu bu baax doxaline bu ñaaw bu ñi tek ñi nga xamné ñoy liggéey fofulé ci Kin Fat Palace. Parce que Kin Fat alalu Sénégal régime bi fi nekkon jël ko jox ko ben nit ci ay conditions yo xamné dara jaaru ci yoon corps de contrôle yépp né li jaarul yoon tay ji ñu fa yone juroom ñett nit à la retraite né len kat retraite bu dañ ko war dem parce que amna ben accord bu amone 2005 patronat ak travailleur alors que ay RT ministériel la ngi fi ay décision ñu ngi fi ñu né tay kenn waratu dem retraite bu amul santam. Mouvement M23 solar nambu bam buñ ko xamé won lolo waral bi le mouvement mu ngi naxar lu bax yeungu yeungu yi nga xamné néméku né ko fofulé ci assemblée nationale té di ñaan député yi fétto fofulé ñu xam lu leen taxa jokk ngir assemblée nationale def ligéyam num ko waré njabité ci towal penc ndaw rew ma lañuy dess ndax ñi parti politique la ñi PSD jant bi ak ko jité di Ousmane Faye aduna ci la xew ci penc ndaw rew ma ni nak ñi di député nekk ci ku jégi dañu wara tek sen ndombal tank ta sax mu ngi leen di xelal ni buñu topé njitu rew mi ak ñi mu andal ci xexo bi ci penc ndaw rew ma la leen taxa jog di xex ba Karim Wade mi sen candidat genn ci biti da doñ ñak bobale xex ay kaddom Ousmane Faye di secteur général PSD jant bi ak suñu gannaaw for vouloir yu bonne yi nga xamanteni règlement intérieur assemblée bi voté nako ak mbir mi xew ci groupe parlementaire libéral ak toroxal biñu len toroxal barki demb di len duma di xoti sen vers mani lool yep bu amé opposition bi nañu am ful am fayda gem yalla démissionner ci assemblée nationale bi xamni mëna ci ko nek nak bayyi Macky Sall ak assemblée nationale am baccu ko nak ak opinion nationale bi ak internationale bi ñu xol luñ koy gisé toucher loolu du chaise politique chaise vide. Au contraire, si nous défendons, Macky Sall sera obligé de dissoudre l'Assemblée nationale. Parce que l'Assemblée de l'opposition, c'est ce qui a marqué le coup de Paris. Il y a des gens qui ont été maintenus. Il y a des gens qui ont été maintenus. Il y a des gens qui ont été maintenus. Il y a des candidats qui ont été emprisonnés. Affaire de carte malaisienne et de fraude électorale. Et départ à Alassane Samba, à Ablaye Daoude Diallo au ministère de l'Intérieur. Ak mbiru rapport FMI bi mu genn nga xamné Sénégal ndol ga nga fi nit ñaangi am ci problème nit ñaangi ci ndox bi ba légui lolou nak lañuy xar opposition bi mais pas ñu nek fi nak dajalo nan ñu dem assemblée ñu def dangam bu ko def ben lip pour tomber dans le piège de Macky Sall fatte problème sénégalais yi baxul nañu ressaisir def démission collective wacc ko Macky Sall ak assemblée nationale nak nek ci suñu bop ay ko sanar ci diwanu Tambacounda wa PDS aduna ñu ni nak dakku ko Modou Diagne Fada and nañ ci tay ba ëlëk ta sax seen ku jéggi seen groupe parlementaire ay dembuñ mañu ko denk nañ def seen kemtalay carton ba ñu joxat ko liggéey bobé assemblée générale bu yaatu biñ doon amal yek nañ fu lu melni xamé Modou Diagne Fada mi ñu japp ni dalena wor gannaaw bu mu lekké ci ndab li ba nopi Samba Ndaw ak Alassane Diallo da groupe parlementaire bu mu créé dafa russul taxo Ablaye diko wax diko sante mu ci tek baat gatché le vraiment pour Modou Diagne Fada mais Modou Diagne Fada gatchel na vraiment gatchel na ay mbokam gatchel na ay xartam gatchel na ñep ginaaw ay dem boj ñu ci ginaaw ay dem boj tay ñu ci ginaaw ay dem boj ëlëk ñu ci ginaaw ay dem boj ba gej di fer parce Ablaye daf na né Ablaye dafa na ñu ay dem boj la tan bi mu tané Modou Diagne Fada gaay ken bolé wu ci wax dañu and ak sen ngor jital d'accord ci Ablaye proposition bi def donc tay buñu bu Ablaye ba tané ay dem boj Modou Diagne Fada dafa wara goré dafa wara yaru deug la la wax ni li papam wax li bayam wax li Ablaye du wax suñu gidd mu top ci ginaawam ñu jital ay dem boj parce que ay juni Modou Diagne Fada mo ñu gënal mo ara mo ñu gëna arranger ke ñak ben aja ay dem boj way jambar la ay dem boj jambar la ay dem boj par la ay dem boj amna ay dem boj franchement gis nañ ci comportement bo lu galo xamanteni doyna ju dakk nañ ko ci PS and nañ ci dakk nañ ko na dem amna lu mu don budé amna lu mu yakar amna xam xam amna capacité na gëni def defari parti mo
que je suis là, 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 je xam ko tay donc modou jaay fa da amul fit jaxalu abdallah mu koy gamuy wax mu ci tek bat bo gisone mo fil diko def c'est parce que amul nek ginaawam tom comme son excellence le président Macky Sall tom Moustapha Niass le président de l'Assemblée nationale bi nga xamanteni barki demb gis nañu Moustapha Niass acte bi nga xamanteni def nako sénégalais yu russe sénégalais tay dañu russe and ak gatché vraiment Moustapha Niass ñu yaakarone abdallah fi minu démocratie da koy yok mais du ko wañi mais gis dañu tay démocratie ci ginaaw. Donc le doyna lo xamanteni metal ci ñun gatché ci ñun franchement Moustapha Niass war na doxal li nga xamanteni ku ko deg rek naw ko ak abimoré asimu yor ak simu jaar expérience am jappon nañu vraiment mom rupture bi ñu wax mom ci mom lay ci mom lay ci manam mom ci jitu mais gis nañ tay mom ci dess ginaaw lajina lool mom jar lox même xalé yi nga xamanteni ñu nam sax ñu ngi ram xamnañu Moustapha Niass lajina sa fa démissioné comme président de l'Assemblée nationale metti wu don fa même ci wul nek tay président de l'Assemblée nationale parce que limu def gatché le pour fetchum bombass nekatina waxtano kayu grand place yi ganna buñ ci tege juromi ndaw ay jigen ci plage bo an ñu fa doon def naka sudul nonu taxna nak ñi yëngu ci walu fetch joxe ci seen xalaat ni li yaakaruñ won ni dina fi yëm waye nak xalé ñu ci bari dañuy roy ba daq walu ba daan mo leen yobé tay ñaawtef yi abal ay door di leen ci fekk wala ay daan mam antadur andon ak pam modou fay juromi djegemar yo xamanteni dañu len tek loxo ci plage Anne ndaxte dañu doon fecc pecc bu ñaaw bombass lañu ko tuddé bombass momé ndax pecc la sax buñu denké suñu micro ñi nga xamné ñoy yëngu ci walu wi ku ci melni Gassira Diagne nek initiatrice festival kay fecc mom andul ci né bombass pecc la c'est très aussi très Bombass biñi faral di mengalé ak fetch man lumé mitut lula ndax té gisuma ci lan lañ sukkandiku ba wara japp ni bombass bo buñuy wax fetch la ñu ñi yëngu ci pecc mi mom duñ ci mëna and sur quel critère sur quelle base on se base justement pour dire que c'est une danse ba légui ci kadom Gassira Diagne japp ni dal xalé yoyé dañu amul ku leen tek ci yoon bi gën ba tax yenn say ñi wacc ci yoon bay def sax lu dépôt lak sen askan c'est peut-être de l'ennui, c'est peut-être tout inquiété luñ mëna wax rek xana dañoo ñak kuñu waxal wala dañuy am yenn say ay jafé jafé wala ay xalaat yo xamné duñu am kuñu ko mëna denk lolay waral ñuy amal unima il faut redonner espoir aux jeunes ñak am kula tek ci yoon wala sax kilifa bu la gaganti buñu sété ba ci biir mëna yobé ndaw yoyé di topando lo xamanteni sax bokul ci suñuy aada internet nek lo xamanteni nak daw bu ci neex nga daldi ci duggu di ci gis yo xamanteni andu sax ak suñu aada lolé di xalaatu docteur en sociologie bi nga xamanteni dina ci léral bi imité wala biñu len ci bayé nak moy jur lool moi je n'ai pas d'accueil lesbienne donc aujourd'hui on peut juste parler de phénomène d'imitation c'est pas le processus d'imitation que les enfants sont appelés à faire ba tax ñu xalaati pexé luddul rek ngañi ñegemar yu yulé né dañoo amul kilifa wax nañu mëna sét li waral ñuy amal yéne ñaawté fi yélé des tabous yu ñu constater au niveau de notre société tabou des questions yi nga xamné xalé ñu koy poser n'est-ce pas ñi di ko poser naturellement du am réponse wala du am réponse bu baax parce que day dem ci xayatam wala day dem ci internet wala dem fenen pour out ki question répondre donc société bu ko jël en charge correctement et de façon simple directe et concrète xalé bi réponse yu muy am nek de bonne réponse fekk na mom nek de ci dimension bo xamné les questions dafa ñew naturellement il faut en parler c'est sûr parce que mën nañ leen jappalé ci kaw ñuy fessel yu positif baña japp rek lu bonne diko fessel ndax pecc sax mën nañ ko amalé ci anam yu sel niko Germaine Akoni di waxé pense comme dit Germaine Akoni dañuy faral di wax ni djégué mari buñu tollé ci âge puberté dañuy gis né ay ciopité amna seen yaram ak yenen yo xamantene and nak at bobé buñ ci tollé ba tax yenn say buñ amulé kuñu waxal ci walu wi ñuy gisset seen biir di waxtaan ci seen biir ngir di am tontu ci laaj yu yulé lolé di xalaatu sociologue bi nga xamantene modi Ibrahima Mbeng buñu sukkandiko nak ci ki nga xamantene modi fecc kat bi di Gassira Diagne mom dal dinay xamlé né sax ndaw yoyé buñ démé ba gisatuñu ku leen gaganti war nañ leen mëna jappalé ba sax di leen fajj ak pecc ndax ba légui pecc mën nañ ci sukkandiko ngir fajj ci doomu adama
tambalé won nañ ko ci xibaar yi muy nak taxaway bi nga xamni tidiane nek ci NDS fassiyene nañu ko ni dañ leen di yobbu ñom section assistante sociale yi ci benen école bi école bi nga xamni moy yor liggéey kattu socio spécialisé yi japp nañ ñi bu leen fa yobbo gotal leen di indil sen nek nak senum jang mën na jur galankor ndaje lañ doon amal taxaway ñaxtu ni sax dañ ko kalamé fep fo xamni yaakar nañ fa nimbal ki di mawdo dramé mo yoron kaddu ga suñu natango bañ fa demalon Omar Khéré la waxtana les citoyens ñi ibi concours état ibi concours ñu continuer suñu dossier ñoo présenté don ay milliers de personnes yalla dogal ñu bok suñu admission concours mais concours d'entrée à l'école nationale de développement sanitaire et social di def suñu formation ba def 1 an ba yalla def na sax suñu résultat premier ami génn na ñu ne ñu décret day wacc dañu wara supprimer sen section bi yebulen ci benen école ngeen def formation ñi ñu bëgg ay école buñu wax école nationale des travailleurs sociaux spécialisés mom moy préparer des travailleurs sociaux spécialisés alors que nous sommes des assistants sociaux nous sommes des agents de la santé kon mbir momu suñu ko tégué dañ ci am ci tanga gu metti metti ndax fi ñi fi na la génné buñ supprimer suñu section bi préparer une école buñ xam école bi nga xamné fa lañu bëgg yebbu ben corps d'accueil buñu fa mëna accueillir koku day metti ci ñun kurel gog ñi wax sitsas ñom ñoo nekk ci ginaaw mbir mi ni yépp waaw and ci ak administration ENDSS bi ni ak bu ENDSS légui nak li nga xamne mom lañ na ma def moy bi ci ñak dañu wo ministre Eva Marie Kol Seck mom mi nga xamne ci bankassam lañu tonku mu chamber xolat de décret bi ndax ñun bëgguñu décret bi su génné dal suñu kaw ñu génné ñu non comme ça te bëgguñu ko ndax lolu a quelque sorte entre à la loi la te lolu bëgguñu ko ba nopi également ñi interpeller le président de la république que ñu bay ñu baña perturber suñu formation ñu agalé suñu formation comme c'était prévu buñu jéxalé ci jamm légui nak ñom sen vision dana am temps ba xamné buñ koy def ngañté du ci mëna am ndax nak mënu ñu choisir suñu concours ndax li nek l'organisation concours xam nañ ko te dañ ko respecter bam exfi ñi exfi kon nak su décret génné bëgg jël bëgg ñoo génné ci école bi ñu né bëgg ñoo yobu benen école koku danañ ko attaquer à la cour suprême té luñ ci gober lu né rek kok ñu don tawlu di Maodo Dramé bokk ci étudiant NDC section assistance sociale biñu fassiyene toxal ñu joxanté nak kurelu syndicat bu be ñi wax ci sax di yëngu ci walu faj mi ak jodu ñu denk walu faj mi ci biir réew mi Omar Khéré tatal syndicat do noné lañu jallé ji xibaar bi tim réew mamantando dina ko tambalé ci Burkina Faso bu fa joggé wutali Égypte jéxalé ko ci Turki ñu tewlu ko xabaaru bi tiñu wi dañ koy doore ak signature charte bi nga xamantene réew yi bokk ci G5 bu Sahel ñoom daal dinañ ci ànd ci alxames gi ngir xeex lépp lu ñeel wàllum terrorisme ci seen réew yooyu ne daal dinañ nak signé lu ñu mel ci alxames gi ba tax nak ñu amal daje ci seen biir ñii di chef d'état major des armées bu réew yi bokk ci bandu Sahelo sahelien bi ne ñoom nak daal dinañu rafetlu itam jàppale bi nga xamantene communauté internationale amal nañ ko ci seen réew yooyu ne ngir xeex lépp ñeel walum terrorisme ropalan russe bi nga xamantene dafa daanu ci réewu Égypte nek Airbus A321 mom nak ba légui ñi ngi amal enquête ngir sét lan mo waral accident boobule réewu Londres nak ba légui mom japp na né compagnie russe les trojet bobé sen ropalan bi né apatanta moko don yott tax nak jitu réewu Égypte di Abdel Fattah al-Sissi mom fim toll ni war na dem Londres ci alxames gi dajé fa ak ki nga xamné modi David Cameron ngir ñu mëna waxtaan ci lépp lu ñeel wàllum djihadiste wala sax terrorisme ñeel réewu Égypte ak Libye nga xamantene am na fa doole lool ak conseil de crise nak amal nañ ko gannaaw jëyë boobule ki ko amal di jëwriñ bi ñu dénk wàllum affaire étrangère ci réewu Britannique daal di ci jël dogal jàpp ne ropalaan yi nga xamantene day jóge ci station balnéaire égyptienne bu Charm El Cheikh dañuy daal di dakkal seen dem ak dikk ndaxte Airbus métrojet bi amal accident boobule fa la jóge ba léegi ci xabaaru bi ci réew yi ñii di rebelle parti travailleur bu Kurdistan ñoom xamle ne ci alxames bi ne li nga xamante ne moo di seen i opération militaire dañ koy amalaat ñemale ko nag ci force de sécurité turque yi nga xamante ne ñoo ne ci réew ma dogal boobee ñi ngi ko jël ginnaaw bi ñu jeexalee seen législative yan doon amal di jiitu réew bu Turquie di Recep Tayyip Erdogan daal di jël raw gàddu gi ñu fàttali rek ne rebelle yi bokk ci groupe bi di PKK ñoo ko xamle
ñu jéxalé xabaaru biti réew yi ak footballeur bi di Karim Benzema nga xamantene fim toll ni mi ci loxo yoon ginnaw buñ ko jigné lo xamantene ay chantage yu doon amal jëmele ko ci Natangom Bobé di Mathieu Balbuena nga xamantene ño bok seen équipe de France bo bolé ki di Karim Benzema nak mo jamono ji mi ngi en garde à vue fim toll ni nak contrôle judiciaire mën nañ ko topé ap contrôle judiciaire té le numéro mën na indi gal encore ci li nga xamantene mo di carrièream ñeël football bi mu yamal ki nga xamné modi Didier Deschamps nek sélectionneur équipe de France mom jamono ji sax warna teureul ab liste joueur yo xamantene ño wara dem ci match de préparation yu euro yi nañ ci tagat yaram teunk rek lay doon budé nak classement wu FIFA mi yor football ci aduna wërngal képp ci wéru novembre bi budé Sénégal mom ci aduna wërngal képp di mondial bi daf ci gëna wacc ndax fanwer ak juroom ñettelu place ba mu nekkon jëllu na gannaaw nek fanwer ak juroom ñent budé nak ci Afrique yokul wañewul juroomelu place bi ci la Sénégal nek ba tay ñu waxtané ci walu football ba tay ki nak compétition UEFA amé fi ci Sénégal ci jamono ji ci dar tay bu juroom ñetti waxtu joté Sénégal amna jongante bu dox digënté ak Guinée-Bissau benen demi-finale bi digënté Gambie lay doon ak Liberia bu dé nak gonay Serigne Saliou Diaye di Olympique bi bëgg ndam ci yoy la jongante di len ci ñëwaal Cheikh Tidiane Gomis ma ñu topal yoy la ndaje tagat yaram fa la ñi jallé ci pen ponk bi ci xibaar yi mu yéne kay li ñu xeyé tay ji Seyna Omar Balen ci andal ñu téwlu ko na bañu tumale ni seen yoxo daflalé ci mbiru terrorisme Imam Aline Badr Ndaw ak juroom ben ñeneen nek demb ci alar ba ci liñ leen jëbël procureur de la République wal fajir yene kay nak mujjé wuñ fa fanandé nak lañ yexé ci liñ leen jël délo wat leen ci commissariat central liko waral modi procureur amagul juge bi mu wara denk dossier bi lé way bu sukkandi ko ci Papa Ndiaye dossier bi instruction la jëm ndax gañi lañ leen tumal mo graw té bu boba manager dépôt fo dana am yol ci ñom ñi muy mom Imam Aline Badr Ndaw Imam Amadou Sall mom ñango jappé won fele ci tëngé ci ak ñu jappé ci balé bi ñu rañé ci ñaari soxna yi ak Kumba Ñak ak Mariam Sow libération yene kay nak ponkal daanuna makta joxane ñu japp tru yu bax mom moy waaji nga xamni danaka lepp ci mom la tambalé mbir yi bu doone am binda fo la bu ndañ wax na né mom moy xol bi ñinga ko jappé ci frontière Niger fekk mu bëggone dem fele ci Nigeria su ñattu ngui di sako ci imam yi ulémaay ñu tay bu bax ci kaddu yi yëkëti bu len kenn duggal ci yenn yi ndax alkati digi fu leer lañu tek japp gi ñu japp imam Aline Badr Ndaw ak ñom sen gis nga makta joxane mi bu yag lañ ko tambalé top kérok bu ñu amé ab jixi jaxa ci mom ci lañ ko bolé ak alkati ñu tambalé koy reub lu muy def ak fu muy dugg lepp xam nañ ko ba ci bës bu muy bayé ko fi ci Sénégal né da fay dem fele ci Nigeria fekk ji wa Boko Haram waye ndem satch budu raw jatt yak nelaw mom Makhtar Joxane ñu ko japp fele ci ñamé gannaaw buñu fekke ci mom xaliss bu baxul kilifa yi ngang police bi fi ci Sénégal sakku ñu ci natongo yi nek fele ci Niger yundi leen ko suko defé yu dal dikoy jébal yoon yoon nak amna yol ci Lamine Diack le continue yene kay na mom jital IAF bu won tabina ci guddigu tew sedde gannaaw bu ko France tuma leen loxom setul dafa laalé ci benn dossier bo xamné dafa aju ci xex biñuy xex dopage ci athlétisme way até kat yi yemuñu ci waye wokam di maître Habib Cissé dañ ka tuma mom itam ko dafa tak rip ci mbir mi ba ci de mom Pape Massa Diack mi ni denkon lepp luy marketing ci IAF mom yemuñu kess ci tumal ko way dañu ci balu wala sakku ci mom mu tak ay bagasam abal len bëggutuñ koy gis ci kurel goge nga xam mom lañu denk lepp luy xolu ci aduna bi le té moy yene kané flam olympique ba fay jardé mom mo lak Lamine Diack lakal Habib Cissé mi ko don xelal ci walu yoon su ñaatu ngoy ne mbir yi nak nañu ko waxté dé ñom ñaar ñi dañ leen tumal né dañ jot koppor gu takku gu tukki ci fédération russe ngir jënd sen nopp mu ñe ay athlète russe ñu japon gannaaw bu ñu sété sen yaram gis né dañuy doppé wu muy lu Lamine Diack nak wéddi ba tedd ci nacc wi le populaire yene kané dañu am loolu leen metti ba ñu déggé xibaar bi ñom jégué ñaari Lamine Diack yi ba tax ñu bécc ab communiqué di léral mbir mi lu tollu ci fukki wër yalla nga ni ñu ngi singilu goor gi lepp mu ngi tambalé ci ab documentaire bu ab télévision bu nekk ci réew Allemagne guiné ñu ci sulli ay mbott diko ci tuma té lañu koy tumal amuñ ci benn preuve té sax mbir yi bo xol amul benn sens Lamine Diack lu yonam ci dopage mom bokul ci commission guy say ci dopage fa ñuy xolé athlète yi amé dopage sax jégué wu fa gañu ñoy liggéey indil ko koy yi mu xol la ta kon mu ko jël jébal ko conseil bi ñoo ñi ñoy dajé xor athlète bi ñu japp muy dopé wu yeen dal lañu wara tek ci kawam kooki ana lu yonam ci dopage mi ngi melni ab accident am ci circulation bi ba accident bi am Macky Sall fekke wul xamul ni accident wu nga bëgg wul bu tigu tumal président de la république né mom la mom moy responsable gañu dina metti dag sen xol waxu ñuko té moy lañu mëntul organiser ben JO ci jamono ji nga xamni wa Russie wa Chine ak wa Qatar ñom ñay woné sen bop wañi nak wessul yow nga am selu na weng ñu japp sen dom Michel Platini loxo ci poste France gep mobiliser wu ba ci François Hollande taxaw né du mom
ngeen bëgg wëlbeutiku di tilimal deru ki nga xamni ni athlétisme fu mu toll tay ci aduna bi moma waye def fekk ne ko ëppali mbokk mëna koy jëw ti nit ki bu lu suté wowe ko njol mi laq dom dur dom dafa fekk ne amul fenn li nak du bulet lamine jak yag nañ koy tek ay tuma waye yag yag ci nen rek lay muju nen nak bo mal député fi di ko jigi duñ ko gëné ci xex biñu sumu ci pencum ndawi rew mi ndax M23 duggal nañ ci seen yoxu su yene kané Mamadou Mbodj ak ñom joxañ nañ abaramu tuma njitiru Macky Sall ak député faré ci coalition benno bokk yakane luñ jig ñaga ñom amul benn formule bu mëna inté de député opposition bu ñu taxol sen groupe parlementaire yobé la tribune yene kay xey feussal ci xëtam bu ñëk ni M23 takku ñu taxaw fasiné wala ci opposition bi Mamadou Mbodj ak ñom né dañoo am loolu leen metti bañu gisé image yi wër ci aduna bi ñuy wone suñu député yi xex ci ay bëlle puy dé M23 di sakku ñu amal ay élection falat bu reub bu bess taxawulat yeneen commission lepp rek ñu tek ko ci kaw yoon xejj ak sen bañ ci am wa ila ñitiru Macky Sall jël dëgal ko dalé test assemblée nationale bi assemblée nationale du bu leen ñu fay dund ci yu ni mel lankit yene kané ndax yene nga fatali ko ciowli doxal ci digënté Mamadou Dia ak Léopold Sédar Senghor ci atum 1962 gannaaw buñu tumulé Lamine Diagne dafa bëggono coup d'état Léopold Sédar Senghor ndax yene nga fatali ko tik présidentiel bi fi Abdoulaye Wade bëggono jallalé ak ciowli ci amone yépp Habib Thiam ak Abdou Diouf ndax yene ngi koy fatali ko bi ci mujju rek moy daqku Macky Sall ci bop assemblée nationale ciowli ci am yépp yobé won Macky Sall takaliko ak maître Abdoulaye Wade mom Macky Sall mom la takaliko nak Abbas Zaber rew mi yene kané dafa profito ci ndajam xelukaay jëwru ñu doon amal dalé sakku ci gouvernement bi ñu baral takaliko gi takaliko nak ragal nañu mu am ci digënté kri expert yamu jëlon ñu daan ko luñu tul yeen dossier yi las yene kané bu wesso as leuf suñu leen ciompal ci dossier Karim Wade bi ba fi amul benn dërëm bu ñu nango ci nguur gi lé lu nekk nak def nañu ko dem nañu gis ak maître Sidiki Kaba mi jëwru ñu dékk wala yoon ci nguur gi mu diglé na mbir dina ko safara waye dara ndem sama bop ma la gënal du bañ na la ñom expert yoy le dañoy jël dogal kon tok ci sen dossier yi lank ni duñu ko jëbël wa kri yi buul ne copper ñen amé dañ lan ka fay fay na combat gi waron dox ci digënté Rocky Balboa ak Bombardier suñu lamb yene kané dogal bu wa sen jël dal di annuler combat bi yëngal na ko acteur yëngatu ci walu lamb ji kaddu gi danaka bañ la ñom ñëpp ñenañ anduñu ci dogal bi nga xamni Aliou Sarr ak ñom jël nañu ko Seyna Marwa fi nga jéxalé lañuy taggo ñun dañu amone yene yegg ko ci xibaar ci Wolf TV Leru Jabono Pierre Edouard Faye nekkon ci walu réalisation bi ci régie bi Ramatoulaye Sall Diom mo fa fété won maquillage ñu andon ci ak Aminte Mbaye Madame Mbaye ak Apindouri ci ci la nekkon jërëngën jëf ñu yëndu jamm jamm jamm